mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara www.jolofactu.com Jolof FM ba ci Africa 7 mbokk yi seen émission pencum Jolof nañu ko baaxoo di ko ànd ak yéen gannaaw bu ñu gërëmee Pape Oumar Seck di ingénieur agro technicien bi nga xam ne moom la ñu àndoon nag suñu waxtaan wi ñu génn tey ñu ngi wéy ni mbokk yi am ci mbégte baax tamit nag dalalaat ci koo xam ne kii mas nañu ko daal di dalal waaye mi ngi bëgg a yàgg ab diir Abdou Thiam nag moom ingénieur industriel la nekk tamit nag expert ci wàllu agro industriel waaye moom itam ci boppam nag moom barki Demba Ndiaye joyante nga xam ne Maître Abdoulaye Wade daal dina koy indi moo nekk léegi secrétaire national yor lépp lu jëm ci wàllu agriculture ak wàllu sécurité alimentaire gannaaw bu mu nekkee njiital PDS ci département bu Linguère Abdou ñu ngi lay nuyu am mbégte baax dalal la. maa ngi lay nuyu Dame di la sant di la gërëm di nuyu sa mbokk auditeurs yi Ferlo di nuyu aussi mbokk auditeur Africa 7 di sant di la gërëm vraiment ci sa invitation bi di am kontaan loolu ñëw ci sa invitation bi di nuyu Jolof yëpp di nuyu waa Jolof di leen ndokkeel murid yi ci xew-xew bu ñu génn nga may aussi ma jaale samay xarit samay kilifa yoo xam ne génn nañu àdduna muy sëñ Abo Mbàkke bu Diyaali ak sëñ Cheikh Assa di leen ñaanal yàlla na leen yàlla xaral jànn ñëwoon nañ fa jaale si parti bi Ablaye Wade yónnee woon na fa délégation ñëw ñoom jaale si parce que seen tolluwaay ak seen cofeel Ablaye Wade amoon ci ñoom donc maa ngi leen di jaale waa Jolof yëpp di la sant di la gërëm. justement am na benn mag boo xam ne bi muy ñëw rek li mu njëkk wax mooy diggante ngeet xam naa ne peut-être jàpp nañ sax xanaa say sëriñ lañu fooy wax da nga leen ci boole mais diggante daara ak warxoo gi nga xam ne gii ndax xam nga lu la boole ci diggante dëkk yooyu. waaw comme li nga wax man warxoo sama lépp fa la nekk fa laa yaroo. fa laa defee lépp donc nit fu mu yaroo la xam ngeen nag suñuy xarit suñuy sëriñ dëkk fu nekk fa donc loolu moo waral lépp lu ñuy wax dañ ci boole ngeen dañ ci boole Warxoox donc loolu moo ko waral donc di sant yàlla bu baax ci loolu. kon sa fief Warxoox la. en fait Warxoox dama fa yaroo jàngee fa jaxasoo ak ñoom loolu quoi donc te vraiment ñu ji ma teraanga ju rëy nit nag xam nga àdduna doomu aadama moom teraanga rek la xam. donc fu la jiyee teranga donc loo foo mën a nekk sa xel du génn ci ñoom. mais taxaw pour militer fa carrément non. non man je milite à Daara laa mos a militer depuis tout le temps waaye nag nit dana militer fenn am ay xarit feneen am ay cofeel yu rëy feneen. wala da nga dem ba nga xam ne bii léegi dootoo jàpp Abdou Thiam benn leader benn gox au niveau national départemental nga bëgg a doon donc. xam nga bala ngaa nekk leader national ak départemental dafa am fooy jaar fu ngay jaar mooy da ngay militer ci benn gox ba ñu commencé def politique yi Daara lañ commencé def politique foofu ngay commencé def politique après nga mën a yaatal donc loolu moo waral loolu waaye du tee aussi am nañ ay xarit am na dëkk yoo xam ne vraiment suñuy xarit lañ suñu mbokk nga fa te vraiment seq nañ lu bari quoi. alors Abdou Thiam balaa ñoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy sa ndombal tànk lu yees li nga xam ne Maître Abdoulaye Wade moo la ko dénk di secrétaire national yor lépp lu jëm ci wàllu agriculture ak wàllu sécurité alimentaire ba ñuy dajee suñu ndajee mu mujj mi ci pencum Jolof dama la boole woon ci présentation bi directeur technique bu Patisen mais tey mënu ma la ko cee boole dafa am ñoo xam ne ñi dañoo soulever la question ne lan moo tax jàpp nañ ne for nañ sax ci wéew bay ne dañ la fa jëlee ndax wàllu politique ndax lu am la. bon xam nga ñun privé lañ nekk dans le privé nag boo ci nekkee da ngay nekk tey fii ëllëg nga nekk feneen donc man liggéey naa ci société yu bëri du Patisen donc Vital nekkoon na Sonacos donc maa ngi nekk ci yeneen donc politique ak privé c'est deux choses différentes. donc du tee nag politique aussi mën na jaxasoog yooyu mais du vraiment politique taxul réellement ma dem. lan moo tax dëgg-dëgg nga dem fekkee ne laalewul dara mbiru politique mbiru privé la. bon am naa sama conviction sama bopp. du tee nag am na leneen la ci mën a laxasu loo xam ni politique mën na ci nekk mais dama jàpp ne loolu lépp ci àdduna la bokk loolu lépp ci vie bu fekki politique la bokk loolu lépp fekk nañ ko fi politique moom boo ci nekk lu nekk dana la ci dal lu nekk da nga daj ak moom. man loolu du problème warul nekk problème. mbar ni nga daa bañee bi nga nekkee lycée xëy na moom nga dañ la bëggoon a def loo dara ci Patisen nga bëgg ko nga bañ ko. non en fait man dama nekkoon mos a nekk koo xam ni dama mos a gëm justice dama mos a gëm que dëgg. ba ma nekkee xale depuis mu nekkee xale di jàng Warxoox jógee fa dem Linguère ak au lycée aussi ci loolu laa mos a sax si loolu laa mos a nekk aussi ci association yi jaxasoog nit ñi.
loolu yàlla moo bindee noonu donc du ma changé tey. mais mën nga assurer vraiment que ne ñi ñuy déglu daray politique xëy na jëlewu dafa non. en fait non je pense que man daal li ma mën a assurer mooy aujourd'hui quand même maa ngi ci leneen. mais dafa jëlee xam nga quand même Abdou. waaw maa ngi ci leneen donc politique moom boo ci nekk lu nekk dal na ci fekk. maa ngi ci leneen maa ngi sant yàlla bu baax ñun ñëpp ay responsable lañ te ku nekk liggéey bi nga nekk natt doon na ci fekk. mais loo ci jàngatee jóge bi nga jógee Patisen. mais di sant yàlla rek di sant yàlla bu baax di xam ne yàlla moom ay mbiram yàlla sant na ko du dee waaye sant na ñu du torox donc di sant yàlla bu baax di xam ne adduna bi Sénégal gi tey am na ñoo xam ne mosuñu dégg Patisen mosuñu faa liggéey te ñu ngi sant yàlla bu baax donc adduna moom noonu la demee adduna ku nekk ci li nga nekk rek foo jaar yàlla moo la fa jaarlu da nga ciy sant yàlla ba nga dem fa nekk fa ba jógee fa bàyyoo fa lu ñaaw donc pour man loolu rek moo ci am solo donc di sant ñëpp di gërëm ñëpp. alors ingénieur industriel nga xëy na mbirum industrialisation ñu ngi koy wax ci fii ci Sénégal ndax niñ ko war a doxalee dëgg-dëgg ba li nga xam ne léegi duutuñu xëy na yóbbu dara di ko defee bitim réew di ko indiwaat duñu ko jaay Sénégal am na ci politique bu baax. waaw je pense que si l'agro-industrie je pense que Sénégal des na bu bëree bëri parce que loolu sax moo tax mu tënk suñu développement. parce que développement mënul am tant que industrie doxul ak agriculture. mais dañ jàpp ne tey suñu tissu industriel dafa xaw a nasaxal te loolu je pense que ñun ñëpp on est responsable tey te ñun ñëpp am nañ ci part de responsabilité depuis l'indépendance 1960 président Senghor ba aujourd'hui ñun ñëpp am nañ ci part de responsabilité et je pense que aujourd'hui li ñu gis tey mooy dina war nañu xoolaat suñu bopp par rapport nañuy fexe ba réindustrialiser parce que industrialiser rek moo mën a indi développement même agriculture bu développé agriculture dafa war a xëcc industrialisation. ci naka par exemple. waaw donc mooy la transformation des matières premières donc matières premières yi ñuy am wala ñuy jël ko rek yi génn ko yóbbu ko bitim rek ñu transformer ko fii ba lépp loo xam ni mën na fi des ñu desale ko fii bu ko defee nag ñu soog di exporter bon mooy le problème li ñu waxoon ci quand tu prends l'arachide bu ñu ko bayee fii ñu xolli ko fii nal ko defar diw gi soog di jaay diw gi extérieur soog di jaay ràkkal bitim réew même chose que coton bi ak yeneen donc yooyu yëpp mooy tax dëkk yi am développement mais fekkee ne dañuy jël matière première bi rek pétrole bi bu génnee ñu jël pétrole bi yóbbu ko bitim réew sans ñu transformer ko fi defar ko fii nit ñi mën ci liggéey loolu aussi day tax réew mi day nasax ci affaire industrie. dund gi moom xëy na mi ngi dox léegi ak Sonacos chiffre d'affaires bi nga xam ne barki Demba Ndiaye Modou Diagne Fada wax na ko. waaw je pense que Sonacos man defoon naa ci ay jàngat yu bëri at yi passé daaw rek def naa ko ci Sonacos dafa feebar nit ku feebar la te nit nag bu yàggee feebar bi dafay xaw a commencé yàgg parce que juróom-ñaari at yi dafa feebar te nit bu yàggee feebar bu ñu ko faju rek li ci topp xam ngeen ko. Sonacos dafa am feebar bu métti feebar bi lu ko def moo di ne ci xayma rek usine boo xam ne mën na daa def 1 million de tonnes mën na ko nal mu dem ba machines yi di màggat usines yi di màggat ba ñaar téeméeri mënu koo nal xam nga loolu mooy usine yi dafa ay Sonacos loolu mooy seen problème bi ñu am problème yi am mooy problème investissement usines yëpp a màggat man xam naa Sonacos am naa foofu def naa fukki at ak lu ëpp usines yi Sonacos yëpp xam naa leen Ziguinchor Lindiane Diourbel Dakar usines yi ñoo màggat te amuñu investissement ñi fa nekk sonn nañ ñu ngi jàmbaar la ñu ngi góorgóorlu waaye ay loxo kese mënul def transformation et je pense que il va falloir que ñi fa nekk ñu xam loolu et puis ñu def les investissements nécessaires état bi mën leen jàppale pour ñu def. pour yaakaaroon ne Modou Diagne Fada mën na relever le défi non. non Modou Diagne Fada mënul relever le défi bon je lui souhaite mu relever ko mais yaakaaru mu xam ko xamul agriculture xamul Sonacos amul expérience bi. da nga yaakaar ne joxuñ ko domaine am. loolu moom am naa ci firnde bu wér xam naa ne fi ñu toll nii. ñàkk a nekk domaine am xëy na techniciens yi mën nañ ko doxal. waaw technicien mën nañu ko doxal mais usine yi feebar fi mu toll il faut nga médecin bu baax mu mën a diagnostiquer bu ko diagnostiquer pour mën faj ko mais boo amul médecin bu baax day def taf yëngal lay def taf yëngal bi nag du yàgg parce que Sonacos boo demoon Lindiane nga gis ne gi dañuy jënd gerte goo xam ne dafay am ñaari at duñ ko xolli te gerte bu amee ñaari at rendement bi day wàññeeku kilo gerte bu nekk boo jëlee am genn wàll litre dootoo am genn wàll litre walaat sax doo ko ci amati donc loolu day indi pertement yoo xam ne yu bëree ci usine bi loolu nag moo tax je pense que état bi war na xoolaat bu baax Sonacos. alors xëy na diwlin kay moom benn pàcc la rek ci wàllu mbay mi mais am na yeneen céréales yoo xam ne ñu ngi koy doxal xëy na mu am yokkate bu ci am wala. waaw yokkate moom mi ngi am ndànk-ndànk parce que en fait le président Macky Sall bu ñu fàttali ko ci gannaaw waxoon nañu 2019 la ñuy am autosuffisance en riz. waxoon naa la ko fii émission bi ñu defoon bu la neexee nga dem génnewaat kaset yi ba ñu defee ne maanaam dama la wax ne fekk fukki at Sénégal du dem autosuffisance en riz ay 2004 laa la ko wax nee naa la fekk fukki at mënuñ ko parce que lim laaj
pour ñu àgg fa loolu nit ñi deful parce que mbay moo xam ni mu war a indi 1,6 million tonnes ceeb padi lañ amagul lu tax ndax suuf si bu ñu war aménager lañ aménager woon mbayum ndër mi nag ak mbay nawet bi mënul indi autosuffisance parce que mbay moo xam ci taw nga koy xaar doo mënul régler problème donc gis naa ci seen document de politique bi ñu def ñoom ne actuellement ñu ci 305,000 hectares mais yooyu mooy mbay mi yëpp dañ jël ceeb bi yëpp ceeb bi ñu bay ci nord bi vallée bi ak ceeb bi ñu bay ci nawet bi mais aujourd'hui dans la vallée du fleuve Sénégal li ñuy exploité moto 65,000 hectares te 65,000 hectares boo ko exploité mënoo dem autosuffisance donc il va falloir ñu dem ci ay 150,000 200,000 hectares te loolu dafa war a nekk benn politique boo xam ni état bi moo war am benn programme bu leer Sénégal yëpp xam ko ñu xam ne ñun fee fukki at mu jot lii la ñu war a def ci ceeb bi pour agsi parce que mbayum ceeb du question problème mu autosuffisance maintenant dafa nekk problème de sécurité et de souveraineté et je pense que loolu va falloir que le gouvernement. xëy na SAED amoon na ci part de responsabilité am na ci part de responsabilité. waaw SAED moom mooy kuréel gi état bi teg foofu pour mu régler mu defar aménagement yi SAED ñu ngi ciy liggéey waaye nag liggéey bi ñu dafa yéex lool parce que jumtukaay yi ñu ko jox moom moo des je pense que état bi moo war a xam fu ñu jëm ak li ñu bëgg. bu ñu bëggee ne dañoo ba am autosuffisance alimentaire ñoom ñoo war a def moyens mais boo bëgg rek te defoo moyens aussi ñu fa nekk dañuy xool li ñu mën la ñuy def. ay tracteurs yu ñu indi woon ne dañ koy jagleel baykat yeeg yooyu yëpp du saafara. waaw yooyu baax na yooyu c'est ce qu'on appelle c'est des instruments de la politique agricole mais du loolu kese mooy tax ñu àgg agriculture semence baax na ci ay moyens ay tracteurs baax na ci mais aussi ay tool yu aménagé baax na ci ak après nag nga xam encadrement. après bu ñu paree nag ñu organiser la filière pour njënd mi commercialisation muy le 4e volet donc agriculture ay pàcc la boo réglé benn pàcc rek du tax affaire bi dox donc ñoom ñu ngi afro tracteurs yi baax na ci waaye nag aménagement bi après commercialisation yooyu yëpp ba bokk ci agriculture. kon jafe-jafe bi du changer ay ministre parce que ministre bi fi nekkoon Pape Abdoulaye Seck jëlee nañ ko fi indi Moussa Baldé loolu lépp jafe-jafe du ministre. non je pense qu'il y a un problème de vision globale boo xam ni. ministre bi am na ci part de responsabilité parce que ministre bi quand même moom lañ dénk wàll boobu am na ci part de responsabilité waaye je pense que au-delà du ministre je pense que aussi état bi globalement war na am benn vision bu leer boo xam ne du buñ changer ministre sax du tax vision bi changer. politique agricole bu Sénégal jaaragul ci yoon. non politique agricole bi man bind naa benn bataaxal temps yi Abdoulaye Wade envoyé ko ma def ko une agriculture aléatoire laa ko tuddee parce que suñu mbay mi fi ñu toll. ak mënul nekk mbay moo xam ne mën na jëm kanam parce que mbay moo xam ne lépp ci taw nga koy xaar loolu dafa dépassé ba xew ci àdduna bi dañoo toll foo xam ne tey boo nekkee war xoox di bay bala ngaa ji mën ngaa jaay say tool àdduna foo la toll bala ngaa ji rek mën ngaa waxtaan ak nit nga ne ko man bu ma bayee pare dina am temps jaay la ko mu jox la xaalis bi nga dem jënd lépp li nga soxla dem bay ko def fii Sénégal mais foofu lañu war a jëm ñun en tout cas au niveau de parti démocratique du Sénégal waxtaan nañ mën naa ci waxtaan ak kenn boobu en prison sax foofu la ñu war a jëm parce que jàpp naa ne tey mënuñ toog di xaar ab taw pour ay baykat taw bi mën na ñëw jàppale ñu waaye nag dañoo war a def ay jumtukaay yoo xam ni en tout cas même bu tawul baykat bi du loru te jàpp naa ne jamono moo foofu la toll tey jamono tollul foo xam ni nit da ngay ji nga toog weer tawul nga toog di xaar ab taw loolu je pense que il faut que ñun sénégalais yi ñu xam ne àdduna day dox àdduna buy dox na da nga ànd moom dox. alors kon li la maître Abdoulaye Wade def barki démbo Ndiaye Abdou Thiam secrétaire national chargé de l'agriculture et de la sécurité alimentaire daanaka sa domaine la donc. waaw dama koy sant di ko gërëm di gërëm président Abdoulaye Wade parce que président Abdoulaye Wade ñun ñëpp moom moo ñu tànn parce que quand même boo xoolee secrétariat moom la ñuy wax c'est un gouvernement virtuel. parce que mooy parti bi quoi. waaw gouvernement virtuel nag moom mooy tànn mooy ku mu am confiance la fay teg donc ñun dañuy sant yàlla ci loolu mu am confiance ci ñun. dénk nañu pàcc bi ne xoolal ma ci de ma ci conseiller de ci wut ay réflexion donc tànneef bi naka la demee sa contribution yi nga ko doon envoyé moo tax mu gis ne xëy na lu la intéressé la wala par rapport ak sa parcours la wala ci naka. Abdoulaye Wade c'est un ancien président ça veut tout dire tey ñi ne ci parti bi. mais xamante woo leen woon quand même. xamante nañ bu baax mais je veux dire c'est un ancien président. mu xam la ba xam sa domaine xam sa yëngu-yëngu xam sa compétence. oui parce que des fois président boo ko bëgg a gis sax boo bëgg am audience ak moom booy ñëw gars yi dañ mën na la laaj yooyu yëpp dañ la koy laaj leen nangam lan ngay liggéey fan ngay liggéey même à part loolu aussi président Abdoulaye Wade boo nekkee ci parti président Abdoulaye c'est un ancien président ça veut dire que ay renseignements day am ay nit ñoo xam ni tey bu lu mu soxla tey ci daam mi mën na ko xam da ciy gëstu yu bari bu la koy def sax des fois du la laaj donc mais mën na cee gëstu
sa gannaaw xool ci lan ak lan ngay nekk ci lan ak lan ngay yëngu parti bi information yi au niveau de la commission communication aussi ku nekk lan sa contribution parce que dañu am commission communication wax dañuy daje de temps en temps waxtaan ci tolluwaay réew mi ak ku nekk indi sa contribution yooyu ngay def nag peut-être nit ñi dañuy def ay rapport Abdoulaye Wade donc un président il a beaucoup d'informations. daje nga ak moom ba waxtaan ci ak moom. waaw daje nañ tout le temps dañuy daje tout le temps Abdoulaye Wade duñu gëj di daje tout le temps dañuy daje bu ñu daje aussi dañuy wax ci parti bi wax ci aussi moom en tant que homme d'État en tant que panafricaniste mu xelal ñu ci àdduna parce que ñun ay ndaw lañ te moom aussi yàlla may na ko expérience surtout ñun bu ñu fa demee loolu moo tax. parce que je pense que président Abdoulaye Wade tey ñëpp ko soxla te li ci gën a neex tey boo toogee moom toujours nan lay fexe ba Afrique développée nan lay fexe et des fois mu ñu disee sax man des fois damay fàtte Sénégal sax mais après mu ne ma non man Afrique bu développé Sénégal ci biir Afrique donc Sénégal dañ développé lépp lu muy xalaat Afrique lay xalaat yàlla xam na ko lépp lu muy xalaat chaque jour boo toogee comment faire pour faire le développement de l'Afrique. mais ci cofeel gi nga xam ne da ngeen koy faral di wax ne maître Abdoulaye Wade am na ko ci Afrique am na ko Sénégal mais am na ko bu baax a baax ci département bu Linguère situation bu parti démocrate Sénégal dans le département de Linguère laaj na la ko naka la ko dundee. waaw non Abdoulaye Wade am na information yëpp il est vrai que xam na lu fa xew yëpp département de Linguère def mos na ma wax benn anecdote dama gis nga département de Linguère dafa nekk département boo xam ne dama ko mos a def sama xol mu ne am na jamono ba parti bi commencé loolu ñiy déglu émission bi dañ xam ne muy wax ndax dëgg moo ko xool dëggu nee na ba ñu commencé di def teg parti bi dëkk bu nekk dafa amoon benn commissaire bu fa doon dem mu ne Linguère moom moo koy jël mu ne moom en personne moo daa ñëw Linguère comme en tant que commissaire ma ne ko mais président lu taxoon la mu ne ma dama xamul Linguère dafa difficile dafa métti woon te bu ku defar Linguère mën ngaa defar Sénégal mu ne ma man oto bu ma njëkk am mos naa indi benn oto bu bees boo xam ne dama koy jëlee donc génnee port rek ñëw Jolof benn oto bu rafet la ma waxoon sax boobu mu ne jamono dafa seeroon mu ne muy ñëw ba ci yoon yi oto bi paan wax ma ci anecdote yu bëri ak par kii ci mbaal ndox yu ak yu bëri yoo xam ni vraiment mu wan na koo xam ne vraiment Jolof da ko marqué woon. maîtriser na département. waaw xam na ko bu baax ñi fa nekk ba léegi dañu toog daf may laaj ñoom Baye Bakar Diop bu Sagata Bakar Diop bu Diali bu Daara di ma laaj ay pa oleel ñu laaj góor ñu bëri nañ di leen laaj donc koo xam ni ba léegi mi ngi Abdoulaye Wade du fàtte. mais quand même yéene yooyu yëpp mu amoon dans le département lan la wax ne moo tax xëy na lu bëri wala li gënoon a bëgg dëgg def ko ci département bi defu ko fa. non je pense que am na lu mu ci def lu bëri parce que président Abdoulaye Wade boo xoolee sur l'éducation au niveau du département de Linguère Abdoulaye Wade président Abdoulaye li mu fa def kenn defu ko boo xoolee communes yëpp presque chef de de commune yëpp tey ko war xo ba lëxëy nga dem buulal foo dem def na fa collège sem Abdoulaye Wade moo ko def daara lycée yi fa nekk yëpp président Abdoulaye Wade presque moo ko def donc quand même éducation bi def na ci lu bëree bëri école yi ne ci àll bi yu bëri def na ko parce que Abdoulaye Wade dafa amoon benn idée boo xam ni moom la ñuy expliquer mu ne moom dafa jàppoon nit mën na juddoo Jolof ba am bac doo génn Jolof da ngay juddoo war xoox jàngee war xoox ba am sa BFEM dem Linguère am bac soog di génn loolu la xalaatoon te boo génnee da ngay ñëw Louga université donc Abdoulaye Wade dafa amoon benn vision bu leer ci éducation commencé woon na ko dérouler effectivement am loo xam mottuwut mais ñun jàpp nañ ne bu ñëwee ak président ci 12 ans yi quoi. waaw xaju ci woon yu bëri bu ñëwee ak président Karim Wade mën ko mottali. alors nga ne 12 ans xaju ci day xaw a tey xel de fukki at ak ñaar. waaw non parce que Abdoulaye Wade ba muy ñëw aussi il faut que les gens comprennent que Abdoulaye Wade ba muy ñëw aussi dafa fekk dëkk métti da ngay xool salaire u enseignants yi fi mu tolloon salaire magistrat yi salaire u policiers yi Abdoulaye dafa ñëw fekk dëkk métti lool mais moom moo fexe ba problème yooyu il fallait mu régler problème yooyu ba pare. mais zone sylvopastorale boo xam ne bi xëy na xam nga ne càmm ak mbay daanaka wala sax surtout bu ma bañee wax wàllu mbay sax mais wàllu càmm fa la gën a doxee tey vraiment 12 ans mën nañu wax ne que lii kat maître Abdoulaye Wade defal na ko sàmmkat yi ci département bu Linguère laata sax ñuy wax mbay mi. waaw non d'accord naa ci lu am na yu bëri yoo xam bëggoon na ko def mooy def na fa sax ay forage def na fa ay piste. wala problème bi du moom ña ko fa nekkaloon la. non en fait xam nga politique aussi pour man un président de la république aussi moom mooy koo xam ne mooy définir la politique la nag ñi fi nekk dañ koy jàppale rek donc man mënuma teg seen responsabilité ci ñooñu mais dama jàpp ne daal ñooñu liñ seen responsabilité mooy ñu àggee soxlay waa Jolof donc ñoom loolu moo doon seet mais le président Abdoulaye Wade en tout cas ku amoon yéene ci Sénégal waxuma la ci Jolof rek mais ci Sénégal gépp am na ci idée yu bari boo xoolee transport bi ni mu ko defee rek nga xool route yi wala route Linguère Matam président Abdoulaye Wade route boo xam ne ku ñëw baa ko fa. non da ngeen a commencé ñu mottali ko. non mu defar lépp président. bi ñu koy màggal barki démb Ndiaye Abdou itam. la route Linguère Matam.
Ablaye moo ko defar ko kay du ma ci werante président Ablaye moo defar la route Linguère Matam def ay pistes yu bëri jóge Daara dem ba Lëxee donc commencé woon na liggéey bi mais effectivement liggéey bi des na lu bëri. des na lu bëri àdduna nañ wax liggéey bi des na lu bëri mais liggéey bi lu tax bu des bëri moo tax nag ñu xam ne yaakaar ëllëg yàlla may ñëwaat. yan chantier la wax ne vraiment c'est des chantiers yoo xam ne inachevés yoo xam ne bëggoon na ko vraiment mottali tey. waaw je pense que. dans le Jolof parce que su may wax loolu xëy na du ma wax ne opposant nga mais yaa ngi bokk ci parti démocratique sénégalais tey jii xëy na war nañoo xam seen projet de développement. C'est que ñun aujourd'hui je pense que wax naa la ci agriculture aujourd'hui mooy taxaw tey nga nekk au niveau de Jolof ngay xaar mu taw pour nga régler ce problème mbay loolu c'est un problème. Deuxièmement élevage bi c'est la même chose xam nga élevage ak agriculture dañu ànd je pense que boo xoolee Ranch de Doli Abdoulaye commencé na fa def ay investissement effectivement président Macky Sall ñëw miiré ko mais je pense dañu war a dépasser même afro ranch. tuddee ko doomu Jolof Djibo Ka. Djibo Ka moom vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla na koy la xaral jën. grand républicain. di wax ne au niveau de Jolof élevage bi surtout parce que man dama jàpp ne man wax naa ko président Abdoulaye Wade ne ko man d'accord ma ay ànduma ci loo xam ne bu nawet bu tabaski jotee ñuy ubbi frontière yi ñu indi xar Mali jëlee ko Mali jëlee ko Mauritanie man ko man dama gëm ne Mauritanie ëpp ñu ay avantage pour am xar yu baax parce que Mauritanie du fa taw ñu ñoo ko ëpp ñax Mali aussi li ñu mën a am ñu war ko mën a am donc problème organisation donc comment encadrer les éleveurs jàppale leen et puis régler le problème de l'alimentation du bétail et que li ñu wax ci affaire mbay mi même chose moo am ci affaire ñax mi on peut aujourd'hui dans le monde on peut faire l'élevage vraiment intensif fexe ba dëkk bu nekk ñu fexe xool dafa ay réserves fourragères. yoo xam ne yooyu ñu béy ko bu ko fexee mu dana wàññeeku parce que am na peut être culture ay décret moo koy dindi mais dana wàññeeku ça veut dire que dëkk bu nekk nga def ay réserves fexe def lu mat ay hectares yoo xam ne dañ koy collecter. dafa yomb rek Abdou parce que comment daal daanaka noonu ni nga ko waxee sax noonu la koy waxee mais faisabilité bi du la ko wax. non moom laa wax te mais loolu ñun dañ ko gëm ñun ay libéraux lañ gëm nañ ne développement dañ fa dem parce que xam nañ yoon wi léegi xam nañ yoon wi nekkoon nañ fi xam nañ di teewal affaire yi aujourd'hui ñoo ngi travailler bu ñu ñëwee pour régler loolu. alors justement Abdou Thiam karimiste wala wadiste. en fait karimiste mooy lan fekkee. gars yi ànd ak Karim rek génération du concret xam naa boo ko ci woon mais tey daanaka sax dañ la classé dama xaw a cof question bi rek mais daanaka dañ la classé si gars yi Karim Wade yi. waaw Karim fekkee karimiste mooy koo xam ne jàpp nga gëm nga ne président Abdoulaye Wade liggéey bi mu liggéey Sénégal Karim moo ko war a mën a mottali kon karimiste la fekkee da ngaa gëm ne karimiste mooy parti démocratique Sénégal fi mu toll Karim dong moo ko mën a yor kon man karimiste la man gëm naa loolu c'est une conviction moi gëm naa ne président Karim Wade xam na liggéey mën na liggéey te mën na yóbbu Sénégal ci développement parce que en fait daam am loo xam ni jarul ngay xalaat bu sori nguuru Ablaye ba mu daanoo ñi fi nekk ministre ñaata lañ boo kottoon ñi nekk ministre am nguuru Ablaye ëpp na 100 ministres waxuma la nag directeurs yeeg ak ñeneen ak ñeneen ñooñu ñëpp Karim Wade dong la ci Macky Sall jàpp mais loolu boo toogee am xalaat tuuti rek nga laaj lu tax parce que président Macky Sall moo la gën a xam Karim Wade ñun ñi ngi wax ñëpp président Macky Sall moo ñu gën a xam Karim Wade. enrichissement illicite lañ ko toppee. enrichissement illicite moom dafa diina nangu ko dara nangu ko daam sa yére bi nga sol rafet na foo ko jëlee loolu diine nangu ko ñun suñ tradition nangu ko dara nangu ko président Macky Sall moo la ba ne fekkee ne parti démocratique Sénégal bu amoon ñaari nit ñu ci gëm président Macky Sall Abdoulaye Wade la ak Karim Wade. ñu gëm Macky Sall. ñu ko mën waaw ñu ko gëmoon jamono yooyu ñaar ñoo ko gëmoon ndax xamoon nañ donc ñooñu buñ ko xamee. ji nga xam ne ji moom mi ngi ci ñoom. mi ngi PDS donc président Macky Sall moo la gën a xam Karim Wade xam na ne Karim Wade nit koo xam ne du wax ju bëri amul wax ju bëri amul temps bu muy perdre liggéey la xam loolu Sénégalais yi ngay laaj ñu wax la ko Karim Wade papam nekk président fukki at ak ñaar wax ma lu mu fi wax wala lu mu fi def nga ne loo xam ne dana cam du ci jëf du ci wax. ba mu génnee nekk na prison ñetti at kenn mosu koo dégg mu wax ju ñaaw wala mu def jëf ju ñaaw. ministère ciel loolu de ku ñu koy bàkkee dafa xaw doy waar. ministère ciel ku ñu ko def nga fuy mais nag ay jet privé di doxantoo ah. jet privé yëpp ay nit ñi ñooy wax rek mais xam nga nit da ngay gis ci ay jëfam sëñ Mansour dafa daa wax ne yal na ko yàlla dolli leer danaa wax ne nit da ngay bala ngaa xalam Namrud yëpp bàyyil ba yàlla may leen lu may Namrud nga xool ndax doo beew Karim Wade li mu yoroon Sénégal tariwul ne musul def jëf joo xam ni koo gis xam na ne caw dafa xam fu mu xam boppam liggéey rek la nekkoon te liggéey bi moo tax Sénégal boo xoolee projet yi yëpp yu bëri ci moom la éclairé la développé boo xoolee aéroport bi
Sénégal daf koo pare mais aéroport bu Sénégal lebut benn dërëm pour tabax aéroport. Blaise Diagne bu Diass. bu Diass xalaat Karim Wade moom moo jël les réew aéroport te yooyu lañ tabaxee aéroport te loolu affaire xel mu ñaw la affaire xam-xam la donc xam-xam mooy tabax réew donc ñun gëm nañ ne président Macky Sall moo la gën a xam Karim Wade. mais jàpp bi moomul nga yaakaar ne lan moo tax mu seppi ko kon nga yaakaar ne seppi la. da ko xam parce que xam na ne kii kuy liggéey la xam na ne kii du caaxaan xam na ne kii bu ko bàyyi ci bitti muy liggéey ci parti démocratique sénégalais parti dina am doole parce que ñoom les ministres là ñoom ñëpp ni ñu def négocier ak président Macky Sall mais Karim Wade bu fekkoon négocier la rek kenn gën a ko bëgg a négocier mais Karim Wade du dugg ci affaire négociation mosu koo nangu moom lu mu bëgg mooy nit li muy def dafay leer moom fekkoon dañ ko jàpp ndax dafa luubal dafa sàcc kenn ñun ñii ñëpp kenn du ànd ak moom mais bu ñu ko jàppoon na fa def loo xam ne détournement kenn du ànd ak moom. sa relation diggante yow ak Karim Wade lan la dëgg-dëgg bokk vision wala weesu na sax politique. non man en fait li tax mooy da koy jàppale man dama ko gis ma xam ne seetlu ko moo xam ne ku amul ay caaxaan te liggéey la gëm Sénégal yi détails yuy def nekk yam nekku ci loolu ma gëm ne kii bés bu yoree Sénégal réew mi dana avancé te gis naa aussi ba mu nekkee ci gannaaw Abdoulaye Wade ni mu ko jàppalee ba projet yu bëri tey bu ñuy wax Abdoulaye Wade mais parce que Karim était derrière. fi nga koy gëm ak yéex na de Abdou. waaw xam nga politique lañ nekk man ci yeneen parti. non man xam nga man je suis libéral man parti démocratique sénégalais laa nekk ba may ñëw parti en 98 déjà j'étais au parti démocratique sénégalais. moom nekk mais da nga caa génnoon ñëw parti réew mi. non en fait moom laa la expliqué en 98 j'étais au parti démocratique sénégalais nekk naa UJTL ñoom boo ñu nekkoon daara xam nañ ne ñu xëccoon nañ fa UJTL ak Ada Coumba Ndiaye foofu UJTL en 2004 xaw ma 2005 effectivement à un moment donné ñun. et loolu je pense que du man kese mais yu bëri nañ ñun ñëpp dañoo nekkoon ay jeunes cadres nekk ci parti bi mais ñu xeex ñu ci parti bi ba amuñ ci dara. loo xeexoon maître Abdoulaye Wade Karim Wade. non ñu newoon ci parti bi dans le département de Jolof. mais ñoom comme maître Abdoulaye Wade gëmoon nga vision libéral nga Karim Wade gëmoon nga ko mais ñooñu war la tax mu nga génn Abdou yooyu itam. waaw donc je pense que moom laa la wax à un moment donné aussi ñun on était des jeunes ingénieurs qui venaient de sortir. ngay liggéey donc on avait privilégié vraiment notre carrière wut xam-xam ba pare parce que jàpp nañ ne réew mi pour ñu tabax ko il faut ñu am xam-xam donc loolu nekkoon na ci loo xam ne vraiment moo ñu gënoon a préoccupé nekkoon ay jeunes cadres politique ni génn vraiment nga wut expérience dans la vie professionnelle loolu boo ñu amee ba pare nag léegi ñu ñëwaat ci politique mais ñi xam ne tey président Abdoulaye Wade vision libérale boobu ak Karim Wade ñun moo ñu mën a yóbbu dans le développement. kon génn bi nga ci génnoon ñëwaat am nga loo ci regretté wala da nga demoon rek pour gën a xaaraat doxalinu soppeeku ci PDS nga ñëwaat. non dans la vie àdduna du am ay regret ak àdduna lépp loo ci am njàngat la daf lay yokk xam-xam da lay yokk xalaat mais àdduna lépp loo ci def rek xamal lu waroon am la. man je n'ai jamais quitté le parti démocratique sénégalais parce que man en 2009 coalition Soppi laa bokk. président man maa dirigeant les jeunes au niveau de Daara les élections locales en 2009 en 2014 aussi coalition Sopilane donc man fondamentalement je n'ai pratiquement. réew mi nga nekkoon na kon. non j'étais un sympathisant et je savais que le Rewmi ni ñu ko manager ak Idrissa li ñuy gëm la woon ba ñuy génn jàppoon na dañ ko tooñ en fait ñun ñëpp dañu meroon effectivement loolu mooy dëgg loo xam ne Sénégal bon nit ñi dañoo gaaw a mer ñu ay jeunes lañ on nous a entraîné mais après on s'est rendu compte que on n'avait pas pris le bon choix. da nga juumoon. ñu dellu siwaat ci suñu kër mooy. da nga juumoon en quelque sorte. delluwaat ci PDS quoi donc vraiment loolu moo ñu ñor tey nag ñu ngi ci liggéey ba am solo. mais ndax adapté nga dëgg-dëgg vraiment parce que 98 xëy na yaa ngi woon ci jeunes yu gën a xarañ yi xëy na boo ci desoon ba fi ñu toll nii boobu ngay gën a am doole ci biir parti bi de donte na tey bokk nga ci fédération cadre yi wax naa léegi ay secrétaire national chargé de l'agriculture et de la sécurité alimentaire. non je pense que yàlla li mu dogal rek moom mooy li gën parce que am na ñoo xam ne tey ñi ngi woon ministre yoo xam ne Ablaye defal na leen lu nekk tey amul kenn ka tey ku ci def ak Ablaye Wade ñoo xam ne Ablaye defal na leen lu nekk maa ngi wax Farba Senghor dem di ko bind gis naa li mu wax ci Ablaye Wade ma ne ko amooloo gàcce am na xam boo ko waxee sax da ngay bàkkaar waaye mën naa jàpp ne Ablaye Wade moo ko defar moom bokk nañ ci Ablaye defar parce que kenn xamu ko tekkutoon dara ci Sénégal amuloon xam-xam Ablaye moo ko defal lépp. donc c'est sepp rek. waaw moom la moo lay wax mën a parce que moo wax parce que ku waxul mën nañ loo bàyyi mais ñi Ablaye defoon yëpp ñëpp dem nañ. jàppoon naa ñi wax kay bëri na. waaw mais dama la jàpp ne ñooñu tey. sa copain ñoom Omar Sarr wax nañ ñoom Babacar Gueye wax nañ. tout le monde dinaa ñëw ci ñoom mais juste pour dire que tey. ministre si wax na. ministre yi nekkoon ak Ablaye Wade ñëpp dem nañ kon. dañuy yëpp nga yaakaar ñàkk ngor la.
mais bëri am na lépp ñàkk ngor la parce que Ablaye Wade. lépp mën na nekk Karim Wade également Abdou Thiam. xam nga Karim Wade ñoom koo ci wax danaan man Wadis la Ablaye Wade sama baay la moom laa gëm politique am mais ni ñu bëgg a tegee Karim Wade comme ça lañ gëmut loolu am nañ sañ-sañ. mais dama sais que Sénégalais aussi dama jàpp ne ñun aussi war nañu xool suñu bopp Ablaye Wade ñëwu fii jël Ousmane Ngom nekk jeune indi ko ci parti bi teg ko ci kaw ñëpp Ablaye Wade toog lu mu neex mu jël Idriss Seck indi ko teg ko ci kaw indi ko ci parti bi Ablaye Wade defu ko ñeneen ak ñeneen ba tey Karim màgg am xam-xam mën a liggéey ñun nekk ci parti bi mais ñun ñoo la gën a xam ne Karim moo mën a yor parti bi keneen mënu ko yor ñi fi wax ñëpp amul kenn ku fi mën a yor parti bi ku mën a yor parti da ngay mën a yor sa département wala fi nga dëkk ñoom mënuñu yor parti bi donc am loo xam ne dëkk yoru fi dara moom gañu fi commune def fi dara. waaw mais bokk dañ koo faral rek askan sunu gaal falaguñ ko dara. non mais bokkugul ci élection yi mu tax ñu bañ ko mu bokk ci élection yi xam nga koo xam ne dañuy wax ne mënul dara mais ba ko bu bokk ku mënul dara ke du gagné dara. ñun xam ne nekk nañ ay maire ak gagné nañu parti bi wala mais. waaye je suis d'accord mais aujourd'hui ñun li ñu bëgg rek mooy que gis nga nit moom bu ñuy wax ne xamul dara mënul bëre nañ ko bàyyi mu dugg ci làmb ji bu duggee rek ñu xam ndax mën na wala mënul donc ñun loolu mooy suñu wax di wax ne donc dañuy sant yàlla bu baax parce que Ablaye Wade defoon na ñoom ñëpp tey parti bi boo xool ñu fa nekk ci parti bi ñu bëri parce que amuñ dara ci nguur Ablaye Wade tey ñi ne ci parti ñu ko yor jeunes yi fa nekk tey amuñ dara ci nguur Ablaye Wade ñoo toog taxaw tey ànd parce que gëm nañ ne ñun yoon wi nekk moo baax. léegi benn vidéo dafa am rek kenn ku nekk commencé bëgg a wane bopp. non du xam nga garab ci kaw lay fekkanto gi nga àdduna Ousmane Ngom ñoom boo wax naa la léegi Idriss Seck ba di ñëw ay xale lañ woon ñun ñoon sax ñu leen magoon parce que Idriss Seck en 2040 ans la moom ñun ëpp nañ 40 ans donc tey àgg nañ foo xam ne tey waruñu mën a am responsable te leer na ma ni ñun njàng bi njàng ñoom jànguñu ko wala expérience bi ñu am ci àdduna parce que liggéey nañ lu mën ñaar fukki at tey kon kan am nañ expérience tuuti. am na benn cadre jolof boo xam ne bi moom dafa jàpp sax ne mu ne en tant que un jeune cadre comme yow naka ngay toppee ci gannaaw Karim Meïssa Wade. waaw moom laa la wax xam nga nit boo ko xamul mën nga ko wax man wax naa ko sama benn xarit na ko Karim boo ko xamee rek bëgg ko li may wax ni am naa expérience mais dama xam ne Karim Meïssa Wade c'est un travailleur. toog ngeen waxtaan ci yu bëri. nit ku am xam-xam ay nit koo xam ni bu yore Sénégal dana jëm kanam va développer le Sénégal. xam na mën na te dana ko def man loolu amoo ci sikki sàkk Sénégalais yi nag sama benn xarit ba ma waxee moom par mu ne ma kon tey yéen de problème bi ngeen am tey benn problème la na ngeen di fexe ba Sénégal yi xam Karim Wade Sénégal yi ñoo xamu ko Karim Wade te ñi fi nekk politiciens yëpp ñoom xam nañu ñu bëri xam nañ Karim Wade lu tax ñu bañ ko sunu gaal ñoo xamu ko. waaw nga Macky Sall moo la gën a xam Karim Wade Idriss Seck moo la gën a xam Karim Wade ñoom ñëpp xam nañ c'est un quelqu'un il est intelligent il est travailleur et quelqu'un qui atteint ses résultats donc nit nag Olof Ndiaye nee na nit wujje boobu doon sago booy wujje rek wujje boo xam ne yaa ko dàq ñoom nag loolu moo tax mu bëgguñu wujje ak Karim Wade. mais Abdou Thiam li ñu jaaxal mooy ñi ko gëmoon démb jàppale ko sax daanaka ci congrès bi ba mu nekk tey li mu nekkoon seen candidat ci présidentielle yi ñu génn donte ne bokk mujj ci woon a bokk mais ñooñu tey ñoo ko wan gannaaw te ñun jàpp nañ ne sax yow jàppale nañ la tey ba nga nekkoon njiital PDS nekkoon candidat bi ci législative yu 2017 ñoom Babacar Gaye ñi ngi fi ñoom Omar Sarr ñi ngi fi tey ñoom vraiment ñu weddi carrément. waaw boo nee jàppale na ni sax damay def bett parce que man peut-être ñu nekkoon damay wax waa Jolof ñu ko fekkee ak waa Linguère ak waa département de Linguère ñu ñëwoon tey ci bu ñu defoon cérémonie d'investiture bi ñu defoon à Linguère ñi fa nekkoon ñëpp man la ñu ànd ak sur les 19 communes les 15 étaient avec moi li ma wax yàlla moo tax may wax donc man Omar Sarr defuma li ma nekk dama ko liggéey donc au niveau du département de Linguère kerek mujjuñoo d'accord li ñu waroon imposer gars yi ñi fa nekkoon ñëpp ànd ak man yuuxoo na ñun kii lañ bëgg ñu def investir. comme si tamit amoon ci mbetteel parce que fi ma dalal naa ko fii ma la dalal mu jàpp ne daa nga ñëw ngeen di waxtaan ci yu bëree bëri nga xëy rek xëy na ñu bëgg laa xam bu ni nga bëgg a fenqalu ak moom. non en fait du man kenn mënuma xam ko parce que man damaa xam sama bopp te jàpp naan Habib Sy wax naa ne ko man ko xam naa xamoo ma moo tax ngay wax yi nga wax man du ma dugg ci lu ma xamul du ma wax lu ma xamul. li ma xam lay wax lu ma xamul. mais toogoon ngeen di waxtaan bokk vision. non Habib Sy man vraiment dem naa këram en 2015 li tax ma dem këram dama génn réunion comité directeur doyen Doudou Wade maa ngi ko jël seede ne ko man doyen na vraiment département de Linguère suñu parti bi vraiment des na animation bi depuis 2012 ba léegi amul réunion
man maa ko wax loolu. mais wax bi kii loolu Habib Sy la concerne du non mun na ma kon yow Habib moo nekk foofu il faut aller la voir ngeen discuter ko ma ne ko mun a ma Habib sama tonton la sama mag la sama lépp la ma woo ko dem këram que li ma ko wax nii laa ko wax ma ne ko man dama gis ne département Linguère vraiment amul animation parti te parti bi amul animation day dee Habib il faut ñu animer parti bi mu ne ma bon oui il faut ñu animer ko mais le parti aujourd'hui c'est Karim qui est le candidat te man mënuma dem di wax affaire Karim ma ne ko kon yow comme mënoo dem wax affaire Karim man dinaa dem wax affaire Karim parce que man Karim laa ànd ak depuis lors amatuñu benn relation parce que man li mu gëm ak man li mu gëm Karim xam naa fi mu jëm musuma ko wax fenn nag lii ma la wax ni musuma ko wax kenn parce que dama jàpp ne ay nit ay responsable bu ñuy wax joo xam ne mën nañu ko génne am ñoo xam ne duñu ko génne mais tey ma wax la ko benn yoon lañ toog këram mu wax ma lii booba laa gëj a toog ak moom ba mu ñëwee Linguère aussi comme ñoom Omar Sarr ñëw nañ ñaari yoon Linguère mu ñëw ci réunion foofu ba mu ñëwee aussi am na ñu toog ma moom mënuma am na information may dégg ci département bi sa tournée ak yi ngay wax ci département bi ma ne ko maa ngi dem de maa ngi gis nit ñi di waxtaan ak ñoom ci parti bi waaye man ma wax la dara kon xamoo ma man du ma nit genre boobu wala xamoo ma da nga maa réeré donc. li ngay dem tamit sa tur nga doon demee sa ngëm-ngëm. donc moom Wadis la yow karimiste la loolu moo nekk seen différence. non Wadis ak karimiste aujourd'hui au niveau du PDS amul sens parce que tey ñun. mënoo nekk wadis te doo nekk karimiste mënoo nekk karimiste te doo nekk wadis mënut a nekk parce que tey benn objectif lañ am dañ jàpp ne parti bi fu mu toll tey benn nit lañ gis ne moo mën a jàpp moo ñëw jël parti bi génne ko ci coono ci yóbbu ko pouvoir mooy Karim Meïssa Wade donc ñun am nañ conviction que même boo bëggee Ablaye Wade te nga ne mënoo bëgg Karim Wade mais ñëwal ci parti bi du ànduloo Karim Wade ñi dàq amu ci déedéet. d'accord mais Karim Meïssa Wade lu jëm ci li nga xam ne moom mooy ndaje mi nga xam ne mii mooy 27e session bu comité des droits de l'homme bu Nations Unies bi ñu doon amal gis nga déclaration yi nga xam ne délégation bu Sénégal bokkoon na ci Moustapha Ka Samba Ndiaye Seck yan fa defoon daanaka moo leen indil ñu tekk seen ndombal tànk altine bi ñu weesu mais loolu quand même dafa nekk lu xaw doy waar. waaw en fait dafa nekk lu doy waar bon mais nag comme ñun ñun parti lañ nekk te ñoom ci état lañ nekk te ñoom ba ñuy dem man jàpp naa ne nit buy génn au fonctionnaire nga dem représenter état bitim réew bala ngaa dem da ngay am feuille de route loolu laa jàpp je pense que noonu la war a demee parce que Sénégal quand même dépassé nañ yenn yi jàpp ma tey ñoom dañ génn seen coobar bopp ne dañuy dem fële waxtaani fa répondre ci au niveau du comité des droits de l'homme sans ñi toog ak seen ministère ak ñoom ñu am une feuille de route bu leer bu ngeen demee wax leen ni taxaw leen fii maintenant nag li ci seen ministère yi fekkoon ne gëm nañu ko dëgg-dëgg c'est vrai que maître Malick Sall ministre de la justice nee nañ demoon na mais fekkut bi ñuy wax li ñuy wax ministre des affaires étrangères yi gis nga bataaxal bi nga xam ne bi génn na ko ni loolu mosuñ ko fa waxtaanee Sénégal mos a jël décision bi ni mel mais bu boobaa dañuy wax ne yëgoowuñ wala en tout cas problème am na. non problème am na mais loolu au niveau du gouvernement la ñoom nga koy laaj mais luñ en tant que observateur luñ mën a jàpp rek moo di ne aussi daam boo xoolee. politique lañ nekk te président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall boo gisee seen daje bi neexul ñu bëri. loolu aussi seen jibóo bi tiit peut-être mooy jur lii lépp. waaw non am ñoo xam ni bëgguñu ñi ànd parce que quand même. ñan ñoo ko bëggul. bëri na xamul tax gis nga Sénégal moo demee noonu te politique moo demee noonu sëñ Sidi Makhtar quand même mel na ko yàlla mooy gudd fan ak wér moom moo indi lii lépp. parce que quand même ñu bëri yàgg nañ jox diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall àndu mais moom en tant que xalif général des Mourides mu taxawu ci ñaan Abdoulaye Wade ñaan Macky Sall ñoom ñaari présidents yëpp pour ñu ànd nekk benn liggéey pour Sénégal mais loolu ku mu doyul ku bëggul loolu bëggoo jàmm et je pense que ñun man wax naa ko fii nee naa ko am na ñu bëri tey wax naa boo xoolee l'exemple de Birahim Seck mu nekk Forum Civil en même temps aussi mu nekk conseil économique social et environnemental di siège foofu mooy fii Aminata Touré di diriger même chose muy Amadou Ba ñoom ñëpp ak Mimi Touré ñooñu ñëpp ñii Sénégalais yi xam nañ li xew am ñoo xam ne ils ont des ambitions. ñu attewaat ko daal yow nga jàpp. ñoom am nañ seen ambition nit ku nekk war nga am say ambition c'est ñun ñëpp man ba ma neexoon tey am ambition waaye ne ambition ak doxal dëgg c'est deux choses différentes. état Amadou Ba da nga yaakaar dafa am ambition présidentielle. loolu yaa ngi koy dégg tout le temps ñu koy wax. ça n'a rien à voir avec communiqué bi. mais loolu lépp day jaxase xam nga ku nekk ni ngay xëppee suuf ci mbir mi ku nekk sa manière ni nga koy xëppee suuf Amadou Ba am na muy xëppee suuf Mimi Touré am na muy xëppee suuf keneen ak keneen am na muy xëppee suuf parce que ñu bëri ñemewuñ mais bëgguñu
Ablaye Wade ak Macky Sall ànd parce que bu ñu àndee dañu régler problème yu bëri te ñun bëgguñu problème yi régler. mais ki yor décret moom mooy njiitu réew Macky Sall. waaw mais xam nga boo dëgg mi ngi woon sa kër rek sa kër boo fa nekkee am sa jabar am say rak am say mag bu doon sa sago lépp looy def ñoom ñëpp ñu ànd ci nekk jàmm boobu lay jàmm ñu gën a bëri mais booy def sa kër gi kenn àndul ak yow ci kër gi booy def it da nga xam nga def bi du neex donc loolu moo tax ñoom en tout cas ñi bëgg xëpp suuf affaire bi. alors léegi loo yaakaar ne moom la ñu war a def Karim Wade attewaat ko. mais Karim yàgg na wax ne moom li mu bëgg mooy que ñu réviser procès parce que dafa jàpp na CREI yi baaxul CREI yi man ñun waxuñu baaxul mais ñoom waa APR sax ñu ne leen baaxul Moustapha Cissé Lo moo wax na fi ñaata at mi ngi toog di wax CREI yi baaxul man dégg naa sëriñ boobu nee na CREI yi kum jàppul mooy kum seetiwul parce que CREI dina aada nangu ko diina nangu ko. mais CREI daal baaxul Abdou Diouf moo ko fi indi maître Abdoulaye Wade ñëw fekk bay ko fi président Macky Sall ñëw jëfandikoo. Abdou Diouf yi ba mu ko fay indi booba tamit lii moo taxoon xeex ay opposants am rek Abdou Diouf bañ koy indi ñëpp fàttali nañu ko booba dafa ñëw président Senghor bàyyi ko fi mu am ay barons yi fi nekk mu bëgg leen a teg leen seen place indi CREI yi. mais maître Abdoulaye Wade comme gëmutoon CREI bu mu ñëwee mu faase ko. mu dañ Abdoulaye Wade comme moom démocrate la. comme gëmul CREI ba mu ñëwee da koo bañ a laal teg ko fële mosu koo utiliser donc le président Macky Sall moom xam na ne CREI yi du nekk lu baax man moom taxul may wax sénégalais yi moo tax may wax du tey du suba du gannaaw suba CREI dañ ko effacer suñu juridiction. ñu attewaat Karim Wade. ñi bu ñu ko bëggee ñu attewaat ko parce que pour ñun Karim Wade fekkee dafa def dara nañ ko yóbbu ñu juge ko ñu fu ñuy juge ñëpp fekkee dafa sàcc nañ ne lii la sàcc fekkee dafa def njubla ngi ne mais Karim musul njubla dara musul sàccul dara donc kay affaire CREI yi te CREI yi boo xoolee lu nekk dañuy jël ne non lii daam moom moo ci nekk ñu ne non yaa ko moom ndax ku prête wala foo mos a gis lu ci àdduna lépp lu Bourgi moom ñu ne Karim moo ko lépp lu Cheikh Diallo moom ñu ne ko Karim moo ko loolu foo ko mos a gis ci àdduna. d'accord mais li ko téye Qatar moom ba tey xamagu leen. li ko téye Qatar ñu am lu bëri. daanaka li ko wax ne bés bii lay Karim di ñëw sax léegi doo ko gëm. waaw non Karim bés buy ñëw moom dina ñëw mais bés buy ñëw. dafa am daal lu ko fa tënk. non li ko tënk mooy lu bëri xam ngeen ko xam nga président. li ko tere réew mi donc. mais yéen gis ngeen li fi xew kay ba ni muy génnee gis ngeen ko ñun bañ demee ba muy génne jour boobu dem nañ fa 1h du matin ñu coupé téléphone yi coupé réseau bi jël avion dugal ko ci donc prisonnier bu ñu génne dugal ko ci avion xam nga prisonnier bu ndaw. lan moo tax mu tànn dem Qatar. te bañ a dem France wala feneen. mais peut-être ay xaritam ñoo fa nekk te xam ne ñoo xam ne yàgg nañ liggéey ak ñoom am na leen njëriñ aussi mën na leen conseiller ci bëri donc ay xaritam la parce que le roi du Qatar ak Karim ñoo jàngandoo ay xarit lañ. mais mi ngi dem ak ñëw dem France léeg-léeg wala dañ koy seet si rek. dara wóoruma ci. yéen kon xamu leen benn information te yéen a ngi ànd ak nit. mais dara wóoruma ci. ànd ak nit te xamoo si lu mu nekk kay loolu kay. non xam nga man mënu ma wax lu ma wóor man maa ngi fii Sénégal mu ne Karim mi ngi France ak mi ngi fële mi ngi Kigali mi ngi Rwanda damay fen parce que gisuma ko. waaw bu ma woon na maa ngi fii du ma ko gëm ndax gisuma ko donc man du ma wax lu ma wóoru. daanaka waxu leen téléphone waxtaanoon ci leen. non ñi ngi déggante tout le temps ñi ngi déggante ci téléphone waaye du am loo xam ne amul lu ma njëriñ Karim yaa ngi Qatar ak yaa ngi Rwanda ak yaa ngi France amul benn njëriñ ci man li am njëriñ ci man ci parti bi liggéey bi ñuy liggéey ci parti bi ak programme yi bëgg a tëral ak ni ñuy doxalee mbir yi loolu la ñuy waxtaan parce que quand même Karim mën a nekk fële ngeen wax ci di ngeen wax ci la am importance kilifa booy xamul dafa am looy tënkee say kàddu. alors troisième mandat de bu la neexee nga wax ci moom ndax bokkoo ci APR donte ne léegi xëy na ku ko tudd ñu indi la ay jafe-jafe ndax gis nga Sori Kaba mi nga xam ne moom itam directeur des Sénégal de l'extérieur jëlee nañu ko fa sa xel teew. oh man de li ma jàpp dama jàpp ne man troisième mandat du ma ci wax parce que man loolu moom dama jàpp ne Sénégal yi réglé nañ ko ba pare troisième mandat Sénégal moom c'est réglé. Abdoulaye Wade it Abdou réglé woon nañ ko mu ngi noonu gis nga Abdoulaye Wade dafa xëccoo ba ñàkk. troisième mandat président Macky Sall moo doon xeex troisième mandat Abdoulaye Wade mën na ñëw tey ñu bëgg ñu imposer troisième mandat ñi xam moom déjà président Macky Sall ni ñu ko élection yi jàll rek boo xoolee tey ni mu éliminé ay candidats ñu xool les conditions yi ñu am ay élection loolu lépp Sénégal yi tey toog ci. xëy na parrainage moo leen éliminé. non du parrainage am Karim Wade parrainage éliminé ko Khalifa Sall parrainage éliminé ko. yoon ko éliminé. non yoon boo xam ne tegul ci yoon parce que la justice prend racine dans la vérité dëgg mais xam nañ ñu ngi ko ñu éliminé Karim Wade donc yooyu yëpp ñu gis ko Sénégal yi noppi nangu loolu lépp vraiment na delloo njukkal peuple sénégalais mérité na plus que ça lañ koy ñaanal moom juróomi at lañ ko jox na fi fexe liggéey boo xam ne ëllëg dana am envoyé. yéen a ngi xaar amnistie Karim Wade. ñun Karim Wade wax na ba tàyyi moom bëggul amnistie Karim Wade dafa wax. en personne je veux pas d'amnistie li ma bëgg mooy sama projet ñu réviser ko
man bind naa ci dal ci ñoom Omar Sarr boo xam ne wax naa ci Karim Wade n'a jamais demandé une amnistie. Amnistie il faut que les Sénégalais xam amnistie du ñu amnistie benn du am. Farba Senghor rek ñoom Omar Sarr ñoom ñii ñëpp ne kenn ku nekk Karim vraiment bu ne woon ngi gaaw génn kaso. yow nga bëgg a défendre le contraire. dama lay wax li ma la wax Karim moom moo ko wax amnistie Karim nee na bëggul amnistie li mu bëgg moo ñuy réviser procès parce que procès bi jaarul yoon. il faut que Sénégalais xam aussi amnistie dafa nekk loo xam ne doy waar amnistie du ñu amnistie Dame Ndiaye wala ñu amnistie Abdou Thiam dañuy amnistie ay fait dañuy amnistie bu ñu amnistie dañu naan li xew ci diggante bii ba fii faas nañ ko mais li xew ci diggante bi ba fii Karim nee na bëggul loolu li mu bëgg moom nañu réviser procès fekk dañu bëgg amnistie ñeneen ñun amnistie ñooñu Karim li mu bëgg moom mooy procès jaaru yoon parce que kër yi du moom moo tax ay doomam ak Sénégal moo tax ëllëg parce que lii dal Karim Wade mais mën na dal Dame Ndiaye mën na dal keneen daam waa ji suba mën na xëy nga nekk ci moom suba nga bëgg a génn rek mun a dama lay tëj kër indi la kër yi donc kër yi mooy loo xam ni. ñi la ñu topp de ku yoru kay yoonam nekku ci. non gis nga asi gor si gor ak l'islam dafa nanguwul kër yi mais ñi nekk ak ñoom sax nanguwuñu kër yi waxuma la keneen donc man pour man kër yi ci waxam la ñu war a génnee ci Sénégal. d'accord mbokk yéen a ngi ci seen émission pencum Jolof ci Ferlo FM Jolof Actu Jolof FM ba ci Africa 7 90.7 xam naa ne juróom-benn minute moo ñu dese Abdou Thiam ci seen émission pencum Jolof moom Abdou Thiam mooy secrétaire national chargé de l'agriculture et de la sécurité alimentaire nekk ingénieur industriel alors daara la ñuy desandi ci li nga xam ne lii moom mooy geneen wàll ndax ci wàllu mairie bi d'abord laata ñuy ñëw ci wàllu tàggat yaram ndax mairie bi tamit léegi-léegi may ñëw maa ngi lire benn publication ñuy wane daanaka ay mbalit ci beeg mairie ba d'abord tey li nga xam ne mooy mairie bi tey doxalin bi gestion bi naka nga ko jàngatee. waaw je pense que li ñu ko jàngatee mooy ni ko waa daara ñu bëri jàngatee ak gisee mooy ñun on a un maire absent un maire qui ne s'occupe pas des problèmes de daara loolu mooy li ñëpp gis daara dafa nekk dëkk boo xam ne maa ngi ko doon expliquer ak benn waay keroog mu ne man ko daara boo xoolee boo jëlee Linguère ak Kébémer boo leen boole daara moo leen ëpp te daara en terme d'économie rek dafa nekk dëkk boo xam ne dafay yëngu waaye nag yàlla daf ñoo natt ba fi Ali Salah demee ba léegi Ali ba mu fi ñëwee mu ne ma njëkk nekk mais def na fa liggéey ba am solo wax dëgg boo xoolee lu bëri moo ko def garage beeg stade yeeg yu bëree bëri Ali Salah moo ko def ba mu demee Pape Sarr ñu góorgóorlu wax dëgg yàlla am waaye ba Pape Sarr demee maaw moom ñëpp ko tane fekk dëgg rek a neex yàlla ñi fa def ñii jàll maire yi dañu fa def moom maam dafa jéemul dara ku jéemul dara nag ñëpp la man donc moo tax ñi xam ne Sénégal ñun waa Daara ñoo war a jàpp ñoo war a takku taxaw ànd nekk benn parce que man pour man la mairie Daara waratu nekk problème de personne wala problème de parti. mais joxe nga sa xalaat wala def nga ay contribution jébal ko wala nga waxtaan ceeg moom ne xëy na nii dañ ko mën a jaare waaw non xam nga wujj moom sa wujj moom boo koy digal it du ko def donc jarul nga ci sonal sa bopp. donc li def ko rek. waaw non jarul ñu sonal sa bopp xam nga man pour man li am solo tey ñun waa Daara ñoo war a dajoo muy ñëpp parti yëpp mouvement de soutien yeeg nekk mouvement populaire yeeg ñoo xam ne defuñ politique ànd nekk benn pour fexewaat daje pour xool nu lañu fexe tabax suñu Daara je pense que loolu mooy solution bi parce que perdre nañ 5 ans 6 ans maintenant élection locale sax xamaguñ kañ lañ koy def kenn mënu laax na kañ lañ koy def donc on va encore perdre des années mais ñun ñoo war a xam ne Daara dafa war a dem développement moom ay infrastructure ay tali ci biir Daara. xam naa pour nga mën koo def boo nekkoon xam naa ne maire Daara ci lay gën a yombee. waaw non moom laa la wax il faut ñu am une équipe boo xam ne ñun ñëpp ñu ànd proposer benn programme. mais yéen da ngeen am candidat yéen waa parti démocratique sénégalais peut-être wala yow sax. Ablaye Wade wax na ko gis nga génn nañ ci benn communiqué pour Ablaye Wade dana fépp ci Sénégal le parti démocratique sénégalais dana am candidat ku bëgg ànd ak ñun nag dañu ànd ak yow parce que ñun dañoo jàpp ne tey fi réew mi toll ñun war nañoo taxaw saafara parce que am nañ tey xalaat yu bëree bëri parce que nekkoon nañ fi. xam nañ Daara am nga ko tey yow. ñu am nañ ci xalaat yu bëree bëri pour développer Daara pour xool nañu fexe ba recettes yi yokk bu yokkatu ñu xool aménagement ni ñu mën a aménager Daara. waxtu bi ñu may ñu yaatal ko mais candidat nga. man affaire candidat dafa nekk loo xam ne du man maa koy décider dama ko décider mooy dama am ay nawle. mais comme PDS dana am candidat kay. mais dama jàpp ne du waru nekk affaire PDS kese dafa war a nekk loo xam ne waa Daara yëpp ñoo ci war a daje. mu nekk loo xam ne société civile Daara dañ ci war a daje war nekk parti opposition yi Daara yëpp dama leen di woo di leen tàllal sama loxo pour ñu dajee waaw mais au-delà même ci parti politique je pense que ku dëkk Daara rek ñu dajee taxaw fexe xool na ñu mën a àndee pour nekk benn pour defar. pour liggéey pour bootu ci gannaaw kenn wala yow taxaw nga ci pour bootu ci gannaaw kenn au nom du PDS pour ngeen jàppale kenn mu nekk maire. non du question jàppale kenn mu nekk maire dañu war a toog
def benn cadre boo xam ne nekk ñëpp nanguwuñ ku leen jiite loolu mooy lan Abdou. non dama ne du question ku leen jiite xam nga ñun dañu nekk ci parti nekk ci organisation nekk daara xam nañ fa tekki xam nan lañ fa mën a indi xam ñi fa nekkit donc bu ñu dajee waxtaan teg ay critères teg ay tëralin boobu dañ mën a xam fan lañ jëm. donc je pense que le maire sax woo ngeen ko ci. je pense que le maire tout sauf parti au pouvoir peut venir parti donner son apport pour que affaire bi gën a ñoŋ amul problème mais nag pour que mu nekk suñu candidat loolu jàpp naa ne loolu c'est exclu mais woo nañ ñëpp wax dëgg yàlla bàyyiwuñ kenn. alors justement ASC Deggo yaay président ba tey yàgg na barki démb Ndiaye lañ la falaat ci assemblée générale mais gars yi nee nañ doxul di ëpp. waaw non ASC Deggo doxul ndax dañoo aj ku aj moom aj bi moom jeex na peut-être ren moom mënu leen a football mais peut-être déwoon ngeen football mais quand même nga def démarche sax au moins pour aji bi yooyu mais yow dañ la ko def nii rek mais daanaka daal da nga na yàcc na yasal rek. non xam nga man dama lay sant di gërëm waa ASC Deggo di gërëm waa koñ bi vraiment nekk honneur ñu def la président ci koñ di leen sant ñoom ñëpp vraiment mënu ma leen a fay ba ma nekk président li ëpp na juróom-ñaari at je pense que yàgg na trop donc te président bi wax dëgg yàlla jaar nañ ci lu nekk jaar nañ ko ci équipe bi jaar na ci jafe-jafe yu nekk jaar na ci mbégte bu nekk parce que ajjël nañ ci coupe dem nañ ci régional dem nañ départemental vraiment mu nekk ASC boo xam ne bu ñu xamee fi ñu ko jëlee woon ak fi mu agsi vraiment ñu ngi ci sant yàlla. yow sa bopp yaa ko fi am na foo ko jëlee foo ko yóbbu. une équipe ñëpp la parce que bureau la ak waa koñ ba xale yi am na loo xam ne xale yi ñu ngi koy def man mënu ma ko def am ñoo xam ne jigéen ñi ngi foofu ñi ko def man mënu ma ko donc ñun ñëpp ñoo dekk benn ànd bokk ndey bokk baay. nga leen ko xaw a léegi tayal ci li nga xam ne mooy équipe. xam nga nit moom laa la wax léegi xam nga nit dana nekk ci lu bari yoo xam ni tey bu ma la waxee bu ne dans le parti démocratique sénégalais wax nga ko léegi maa ngi ci bokk secrétaire national bokk comité directeur en même temps tey aussi. loolu lépp doo ko weccoo gan sa gox de. moom laa ak au niveau des cadres mu nekk un des membres animateurs au niveau de la fédération nationale des cadres ba pare nga nekk ci liggéey en même temps aussi ma gis ASC bi aussi que ñun ñu aje ñu bëri ma jàpp na dañu xeex parce que dafa jàpp na politique da koo lan man loolu laa gëm waaw gëm naa ne politique da koo lan parce que man defoon naa ci démarche yoo xam ni yu bëri dañoo jàpp ne defu ci benn démarche. waaw non xam nga kilifa booy def doo ko wax kenn man def naa ci démarche yu bëri. ak ñu ajiwaat ko wala ñu dellu gannaaw ci sanction bi. non ci sanction bi sax au départ parce que ba au niveau national def nañ ci démarche yu bëri mais dama jàpp ne lii moo gënoon jeex na xale yi den ñëwaat football ñu leen mën a jàppale pour ñu déggoo fu mu nekkoon àgg fu ko raw incha allah dañ ko. loolu moo tax sa digganteeg waa zone bi neexawul leen donc. non man amoo benn problème waa zone bi amoo benn problème waa zone bi aujourd'hui man au niveau du département waxuma sax de domaine du département ASC bi Deggo maay président mais jàpp naa ne sama yéene dépassé na ASC Deggo sama yéene tey mooy daara yëpp donc lépp loo xam ne vraiment mën naa ci jàpp ci ASC yi au niveau de daara au niveau de la zone au niveau du local ci la fure incha allah. alors lan mooy sa feuille de route ci vraiment nomination bi la defaat léegi defaat la président ASC Deggo bi lan nga nar dëgg-dëgg parce que est-ce que fay ngeen xaay bi ñu leen sanctionné woon sax. non en fait man je pense que Assigor xam nga nit boo nekk Assigor am loo xam bu ñu la ko defee. ñu aj la nga nekk ànd ak ay xale ànd ak say nawle ñu aj leen mënoo woon nga da ngay bàyyi même boo ko bëggoon sax mënoo ko parce que quand même nit ku nekk nit nga nekkoon nga fi mu neex mu naqadee da ngay toog nga ànd ak ñoom donc loolu moo taxoon boobu léegi ñu jàpp fi ñu jàpp parce que jàppale ne ASC bi bu dul dara am na loo xam ne mën na leen ko xaleel ci xale yi am na ay léegi nag am nañ ba dem nañ ba am ay xale yu mag yoo xam ne sax li ñuy def ñun ñoo ñu ko dàq donc loolu du problème mais li ñu bëggoon rek mooy que nekkoon nañ ci jafe-jafe il fallait que ñu accompagner leen donc agsi nañ ba fii donc man jàpp naa ne ASC Deggo sama xol la parce que nit ñi lañ xamut dañ jàpp ne ASC Deggo man léegi laa ci nekk responsable déedéet ASC Deggo ba may def première laa nekkoon secrétaire général de l'ASC Deggo nga papier yi nekk ci ASC Deggo sama tur moo ci nekk récépissé ASC Deggo Abdou Thiam moo ci nekk boo demee nga laajte ko lu ñu bëri xamuñ loolu donc man sama engagement comme wax nga ko léegi li nga ko waxee léegi ba mu nekk xale ba léegi dama bëgg bokk ci affaire yoo xam ne day defal sama gox ci kanam donc loolu jàpp naa ne ci lay dina gën a continuer dinaa gën a jàppale président bi Demba Ka waaw dinaa leen gën a jàppale ñoom ñëpp tey vraiment àgg nañ foo xam ne war nañ mën a yore ASC bi ñoom Demba ñoom Samba Diankha ñoom xale yu yëpp tey wax dëgg yàlla ñoom Bakar Ndiaye ñoom ñëpp xale yi yoo xam ne tey àgg nañ foo xam ne war nañu mën a jàppale ASC yow sa seen aj bi jeexagul de yéen ASC moom xëy na jeex na mais yéen dese ngeen waaw man boo ma ajee tamit amul njëriñ aj président boo xam ne du séddaat du mën a toog ay lu yàgg du séddaat marché donc amul njëriñ donc te am naa xale yoo xam ne mën nañ ma remplacer donc vraiment damay sant di la gërëm di sant aussi di wax ne di jégalu ci xale yi aussi vraiment parce que jàpp naa lu bëri man maa leen ko teg ci ne leen aje sax jàpp naa ne sama personne moo tax
ñu añ leen. non wax naa la ko léegi affaire politique moo ci dugg donc di wax ne lii passé na léegi nañ ko effacé fexe liggéey pour le département liggéey pour Daara liggéey pour le Sénégal. donc nga réunion boobu ak léegi wala. non defaguñu réunion mais on a. mu di ko rek laaj mu laal doon laaj rek. non defaguñu réunion formelle mais def nañ am nañ ay beaucoup de groupe de communication parce que jamono ji léegi dafa nekk loo xam ni réunion mën na nekk y a des réunions virtuelles. day nekk États-Unis nga nekk fi ngeen def ay réunion donc parce que léegi gis nga léegi les panels gars yi dañuy créer groupe. mais déwén kanam yéen a ngi koy waajal bu baax a baax. incha allah bu baax nañ ko waajal bu neexee yàlla. pour jàppale xale yi parce que ñu àgg nañ foo xam ne vraiment mënatuñu luñ ci def lu raw lool ci football. alors xanaa benn minute rek ASC Daara tamit am na président bu bees Aliou Diop Dieye wala ASC moom yow bay woo ko xel lool. non ASC Daara bàyyi na ko xel mais dama jàpp ne ASC Daara aussi politique moo ci dugg parce que man je suis actionnaire de l'ASC Daara li may wax ni booba Pape Sarr moo nekk président ñu fi nekk ñoom Aline Dieye yëpp laa leen nekkoon nañu fu ñu nekkoon ba ñuy def actionnariat bi nekkuñu foon xamuñu ASC Daara xamuñu football. Aliou Diop Dieye ñoom ñëpp kenn xamuñu ci football. ay Moussa Sow ñoom xamuñu football du ñëw fenn dara ASC man Moussa Sow bindoon naa ko benn programme pour développer le football à niveau de Daara ma toog envoyé ko programme depuis 3 mois 4 mois waxu ci dara ma bàyyi. parce que dama jàpp ne ASC bi dañ ko bëgg a politiser te ASC waruñ ko politiser boo bëggee am base politique da ngay ñëw ñafe da nga fiy ñëw nekk ci nit ñi xam la. ñoom nee nañ jëluñ ko ngir boole politique. mais Aline Dieye barki démb Aline Dieye Moussa ñoom ñëpp politique moo leen tax Sénégal ñi dugg ci ASC bi barki démb leen Sénégal leen daawaa Daara xam ba ànd ak Aline Gueye Aline Dieye Daara yow xamoon nga ko sa diggante ak sa borom. xam naa mooy directeur financier ex directeur financier. ba mu ñëw kañ nga commencé ñëw Daara barki démb nga ko xam Sénégal waa Daara barki démb lañ xam Aline Dieye yàgg naa liggéey est-ce que lu boobu moo ma mag yàgg na liggéey est-ce que mos na ñëw jàppale waa Raay wala jàppale waa gannaaw ñetti yoo ko wala jàppale beneen ASC wala nekk fa ba mu commencé dugg politique la commencé ñëw foofu. dafa bëgg a politique ASC bi donc. mais ASC da ko bëgg a politique. dina ko de sama émission bi weesu rek Moussa tamit li mu def ci ASC ba ASC bi amee ko xaalis. vraiment ñooñu de en tout cas def nañu. félicité parce que vraiment sonn nañ ci waaye politique moo ko lal fekkoon man bu mën a Bas Niang bu mën a dafay. mais bu dee xamuñ ASC xamuñ football tamit. xam nga bu mën a ne Bas Niang wala Lamine Gassama wala mën na la diw mën na la ñii yàgg nañ ci football Sénégal waa Daara xam nañ leen ñii ñëwuñ pour politique mais Aline Dieye ak ñii Moussa politique moo leen indi xamuñ football mënuñ yóbbu ASC bi fenn loolu mooy dëgg nañ donc bu fekkee dañu def politique nag ñun politique dañu ànd ak Aline Gueye moo tax ñu ñëw pour mu ne ñu politiser ASC bi nañ ko politiser mais ñun suñu li ñu bëgg ci def li ñu mën a jàppale ci ASC dañ ko jàppale parce que ñun Daara lañ am ñun lépp loo xam ne dañ ko mën a jàppale ASC loolu moo ko ñu koy politique yi en tout cas man du ma ci bokk man li ma leen mën a jàppale taxaw fa di leen xoolal parce que man jàpp naa ne ñun waa Daara war nañoo dépassé la amul benn tey lu tax ñi moom ñu jox ko Aline Dieye ñu jox ko ASC parce que xamul football xamu ko. très bien ñu gërëm la sant la Abdou Thiam bay la nga tàggoo. waaw di la sant Dame di la sant di la gërëm di sant auditeur Ferlo FM di sant waa Jolof di leen gërëm di wax ne amoon naa mbégte lool ñëw ci émission bi di wax ne ñun suñu yitte yëpp mooy fexe ba développement Daara te am nañ ci dañ ci xalaat ci programme bu am solo boo xam ne ñu waa Daara ñun parti yeeg société civile yëpp dajee nekk benn pour ñu proposer benn programme bañ ñuy imposer un maire fexe aussi quand même que soxla waa Daara ñu mën ko régler problème soxla département de Linguère parce que aussi suñu département ak vraiment fexe ba aussi élection yi di ñëw en 2024 président Karim Wade nekk président de la République loolu mooy suñu yéene mooy suñu yitte ci léegi dox guddi ak bëccëg. ñu gërëm ko mbokk yi sant ko bu baax wax dëgg yàlla am Abdou Thiam nekk ingénieur industriel ndax saa suñu ko soxlaa vraiment mu yombal ñu li nga xam ne moom mooy waxtaani seen émission Pencum Jolof ndax du gulet mu ciy jaar moom mooy njiital PDS ci département bu Linguère nekk tamit jamono ji secrétaire national chargé de l' agriculture et de la sécurité alimentaire mu nekkoon gan ak émission Pencum Jolof ci Ferlo FM Jolof Actu Jolof FM ba ci Africa 7 90.7 mbokki Dame Ndiaye moo nekkoon ci kaddu gi ñu ngi leen ñaanal jàmm di ko sakku si yéen di leen jox dox daje beneen gaaw ak beneen gan ci Pencum Jolof jàmm ak jàmm